salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi nuyu mboolem ci panel bi yëpp di duy waa comité pilotage bi nga xam ne si ni ñoom ñooy toppatoo liggéey bi di saytu panel bi ba lépp loo xam ne si ni mu ngi ciy dox rek ñu koy yëg di ko topp ñu leen ci apprécier bu baax a baax. di nuyu président Moustapha Kane di ko siyaar bu baax di ko ñaanal suñu borom gën koo yàggal ci liggéey bi ca kanam tan ànd koog moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci askanu Kër Ndiop fu ñu fi mën a nekkee xanaa di wax ni leen. jaajëfati rek yàgg nañuy wax ni jaajëf waaye dañuy gën a fetliwaat suñu laxasaay ci jaajëf ndax léeg-léeg buñ ne lee jaajëf rek day mel ni kon àgg nga te fekk booba dañ laa soññi jaajëf jooju di ab soññee lay tekki bu ñu toogee taxaw tuuti seetlu rek ci gannaaw bu ñu gisee ni jumaay ji nga xam ne si ni moom la image bi di wone nga gis ko ba lépp li nga xam ne moo ci war a nekk na ci li ci war a nekk lépp nekk te ñu geesu suñu bopp muy askan wi ñoo àndandoo rek ni ko sëñ bi doon waxee nii na ngeen fexe ba mënal seen bopp bu ko defee bu ngeen mënalee seen bopp kenn du ñëw di leen mënal te warul di leen ba di leen ca sañal te warul leen a sañal loolu keneen job bu def na ci jéego bu am solo kon nag lii am njàngale lay doon ci ñi nga xam ne si ni ñu ngi ñëw ci suñu kanam génération yi fii ñu teg suñu tànk fii képp la liggéeyu jumaa ji ku xool ni mu mel ak niñ ko liggéey ci biir ak ci bitti te des na lu bari ci bitti ndax bu ngeen xoolee téere bi wër jumaa ji ni mu yaatoo te lu ne mën nañ ko faa def lu ne ci projet jumaa ji mën nañ ko faa def tey ji yokk ko ci bu aaje woon yokk bu aaje woon defar fee lu ñuy defar leneen mbaar wala lu mën a doon yooyu yëpp boobaa danañ ko mën a def waaye lépp itam nii ñu ko àndee di ko def rek kenn bañ cee des ginnaaw ñu ñaan suñu borom mu may ni ko ci ñu gën cee góorgóorlu lii lépp nag li ñu ko may buñ ko xoolee mooy àndandoo nekk benn ni ma koy waxee xorandoo bi ni ñuy àndee di yéeg ko wàcc di dem di tibbi di indi kenn du tàyyel te ku sonn ñuy jàppale laddante la ngeen continuer dem loolu moo di ànd te mooy dimbalante gi nga xam ne si ni feeñ na ci biir liggéey bi ndax gis nañu ni bu ñu dee xool ci wàllu social rek li nga xam ne si ni moom la ci taxawee ci nga xam ne si ni ci Kër Ndiop taxawee nañ ko ci askan wi te xooluñu ci sax kuy participer ci liggéey bi ku ci participer wul waaye képp ku ci nar a ab jafe-jafe taxaw nañu bi fi la ba génn la ca fa nga nekk rawatina nag li jëm ci ñi nga xam ne si ni daara yi laak yi gën a gërëm yëpp muy dimbali mbokk gi doxal daara yi defal yëpp loolu jéego bu am solo boobu ñu ci def kon ñun ñëpp am nañu taxaw seetlu foofu ci gën a feddli suñu laxasaay te bañ a aat ni ko waaye kat noppalu aat ndi ko di dañu fañ jëm dañoo yëggagul teg suñuy bagage bare na ñu ko def ña toppoon ci seen gannaaw jiitu leen te mënatuñu leen a jot te loolu gis nañ ko fi ci yu baree bari départ bu baaxat lool ñu dem ba ca biir yaakaar ne àgg nañu ñuy noppalu gaay romb leen ca fajar dem seeni yoon te mënatuñu leen a jot kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax ci yokk suñu ànd ak suñu dox nii ñu rafetale li ñu weesu yëpp nañ ci profité woo ci pending bi am Covid bi ñuy am bu mu tiital kenn nañ ci profité woo di ci réaliser loo xam ne si ni bu amul woon sax duñ ko ci mën a réaliser te loolu feeñ na at mi li nga xam ne moo fi génn ni mu mën a toll rek mois de mars bi buñ ko accéléré fu daayira nekk lu mu am rek daal di koy indi ñu koy def comme ni ñu ko doon waxee di bañ a dencal déwoon wala damay nekk ba gàmmu déwoon wala xamul lay xew déwoon suñ borom ak xam nun nañ fexe ba fii ñu toll tey ji ñu fexe ba mu jàkk kon sama gars yi fii nga xam ne si foofu la ñu war a nekk xanaa di wàññeekuwaat ci réalisation yi nga xool boo xoolee ni mbaar bi nga xam ne fii tool dafa soxla xaalis bu bëree bëri ni ko président doon expliqué fan yee nga gis ni ci kaw lañ fa def ci ay tonnes ciment lañ fa def ci ay xaalis ay millions ci suuf waaye xol sedd na boo xoolee karo yi foofu mu ne mu toll doonu képp ni mu mel mbaar bi bu noppee nga xam ne si ni mën naa représenté lu ne luñ bëggatee def mën nañ ko faa def ñen ñoo ko fi def ngone yi ñëw ak boo lëggee mag ñi fi nekkoon ñoo ko fi def suñu baay yeeg suñu maam yeeg suñu jaay ñoo fi dajal waroon ko def ñu ànd ci ak ñoom boo liggéey mën nañoo dem ba buñ bëggee sax yëkkatiwaat ca kaw ñoom defaat beneen mbaar bu tolloon ca kaw ndax àttan na ko bu ko defee yooyu yëpp dañ koy góorgóorlu di ci def lépp lu ñu mën kon mbaar mii liggéey bi li ci nekk lépp dégg na président Moustapha bëkk démb bi muy def rek bi muy taxaw ak de boog sëñ tubaakan ci bi ñuy dajale daayira yi sëñ tubaakan ñu ngi ko ci profité di ko siyaar bu baax a baax di ko ñaanal fan wu gudd wax dëgg wér ci liggéeyam bu rafet boobu itam gone yëpp war nañoo roy ci moom ak côté bu ñu fi mën a nekke taxaw na jéego bu am solo ci liggéey bi kon la fa sëñ defal ci xaalis sëñ Moustapha leeral na ko kon lan moo ci wax mooy bu ñu nu jot ci liggéey bi bu sëñ Moustapha wax ni xaalis manqué na moo tax liggéey bi taxaw jamono bu ne nan taxaw ak suñu xaalis di ko xaar mu ni lii ñu def ko ci te loolu mooy weer bu dee bu ñu jëndal bu ñu xeeb nañu boole li ñu am lépp di indi kon foofu liggéey bu am solo te loolu
teewul nga di diis tuuti dem ba àgg daaru fekk fa jàkkay daaru ci at yi ñaari at yi rek taxawal bi ñu ko taxawal ba noonu ngeen gis ko ñu karo ko ba noppi ne fi mu toll daanaka julli rek moo ci des moo na de buñ doon xool ñi ko doon def goney daaru képp ñoo ci ëpp weer bu ne du ñu jénnal de te teewul ña ngay teg ca silatu rahim ba teewul ña ngay joxe ca social ba teewul ña ngay joxe seeni addiya lépp ñu boole ko yanu ko gàcca ngaalaama ci wax dëgg yàlla askanu Keneen Job yëpp kon yee itam ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di ci siyaare profité woo sëñ Talla ma ci soog ñoom suñu jaay ñoom ñeeg ak sëñ Mbudu Job bi ñoom ñu nekk fii seen gone yi ñu leen di soññi te gone yi desuñ ca gannaaw benn yoon di ca def weer bu dee ñu def ko ñoom sëñ Touré ñoom ñu ko yoroon gone yi ci taxaw suñu jaay Basiru Kan lu jénnal fajar te duggul ci biir oustaz moo ñu ngi leen di nuyu yëpp soxna wala ñoom ñu taxaw ci liggéey bi ñu gis liggéey boobu niñ ko liggéeyee ba jumaa ba jàkka jooju mel noonu nga xam ne bu ñu noppee boo ko xoolee day mel ni jumaa ja la seexool loolu du ay caaxaan te loolu liggéey bu am solo la ñan ñoo ko financé Daaru ca kanam ñoo ko financé ak seeni xarit ak ña ca bokk ci biir askan wi te génnagu leen te demuñu fenn di ko fa laaj kon loolu liñ ciy jàngi rek mooy procès yaa ngi suñu kanam yii bu noppee nañu soog yeneen procès yi état lépp lu mu war a def te defu ko ñun lan war a def nan ko def ba noppi te bañ a xaar état ci lenn fu ñu état fekk nag dam nu xam ne ñun taxawuñu mu jàpp ca la ñuy def boobaa nu ànd ak moom di dem waaye duñ ne yàcc rek xaar état wala di wax état defalul nangam kon nangam buñ ko defee dëkk bi dara du fi jag dëkk bi dañ ko war a yokk ba mu gën a yaatu lépp am fi ndox ak courant yi yëpp am bu ko defee yoon yu baax am te loolu état moo koy gën a def te kon nag état bi ñu ngi koy wax foofu moom itam na ñëw def loolu war garam ndax gone yaa ngi def seen waru gar te ñu ngi àndandoo di nekk benn te loolu la état war na soxla ñuy bokk jom bokk di liikatee di tegandoo te dégguñu leen ñuy xeex ak xuloo dégg ñu def dara lu ne ci aw yoon wu jub xocc taxaw ca di def lu baax ci seen i alal di dimbalee ci seen biir kooku état di faa war a fekk ni leen jara leen jëf defal leen la nga xam ne moom lañ manqué te mën lañ ko kon fii la ñuy xaar état kon daal ci dekk rek liñ ciy wax lii mooy lii soññe boo xam ne si nañ gën a fedd suñu laxasaay mois de mars ñaari fan moo des tey mooy 26 ci mois de février 2021 kon at mi jeex na ba noppi weer bi jeex na ba noppi mars boo ci toog ñaari fan képp dimanche bu jàllee lundi te première mars sama gars yi yoon waagoo liggéey baagoo kon nañ feddil suñu laxasaay ci liggéey bi ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Talla Kane mi nga xam ne mooy coordonnateur si la train bi Keneen Job te kenn demul mu des ñoom gone yi nga xam ne ñooy bind ak maas ak di joxe seen ñaq ak seen temps ak lañ am lépp te desuñu ca gannaaw benn yoon te geesuwuñu seen bopp te wutuñu seen intérêt bopp kon nañ leen ñëpp ñaanal suñ borom dafa sotti ay xewal yaatu ci Keneen Job te def fa mucc gaar ak barka Fallou Diop la woon fii ci Daaru Sam Kër Massar tawfiq ak taysiir kon ku lim da ngay banquele kon sëñ Talla ñi nga xam ne si ni ñooy jàmbaar yi dëgg-dëgg ci jumaa yi daaru ji xam naa ni ku tim li ñuy wax ni ku lim da nga jël wala doo matal bu dul mbind moo tiim ndax xel moom day fattu ki nga xam ni mooy Alaaji Basiru Kan nekk ci Amérique su ma la jaay Abdou Job Abdou Jàkka Kan kenn mënuñoo dem ñu des ak mboolem ña dëkk Keneen Job te nekk foofa ci bitim réew nga xam ne bu ñu xoolee bitim réew moom wax dëgg yàlla gàcca ngaalaama li ñuy wax jamono bu nekk ñi ngi dugg ci panel bi ñi ngi joxe seenu xaalis ñi ngi soññee ñi ngi soññi seenu njaboot kon sëñ Modou Samb mi nga xam ne moo nekk ca borom café gi moom it noonu lay doxe ca bitim réew te ñëpp war leen cee roy loolu ki nga xam ne ñëpp ay baay lañu wala ñu nekk ay yaay ci ami doom ñu ne ci biir réew bitim réew liggéey bii dañ leen cee war di soññ di leen ci nargan jamono bu ne di leen ko fàttali buñ leen yónnee lu mu bari ak lu mu baax buñ noppee nañ ko téye seen loxo leen naka ngeen def ak liggéeyu Keneen Job bi ba xam ñoom lan lañ cay àddu buñ ci àddoo naka da nga leen li ngeen ñuy jox da ngeen ciy boole Keneen Job wala nun ñu jël ko jox ko waa askanu Keneen Job def suñu loxoy neen waaye duñ mën di yor ngeen di ñu jox la ca des ngeen bank ko ba noppi bañ a joxe ci liggéeyu Keneen Job bi te dëkk bi bu melee nii naat ba ñëpp sawar ci bëgg ko fi seeni morom rek ñoo fi joxe moo tax mu nekk fi lu fi nekk seen morom a ko fi indi waaye xëyul sax fi ci dëkk bi rek kon jom joojee ñu am bay def loola ñoom itam war nañoo góorgóorlu ba fu fi doomu Keneen Job bu nekk boo fa doon kenn képp nga jàpp ni yaa ngi biir pencum Keneen Job la ñuy bañ ca Keneen Job na nga ko fa bañ waaye la ñuy def ca Keneen Job na nga ko fexe ba def ko kon lii lañ ñu wante dañ ko wax tawfiq ak taysiir Fallou Diop la woon fii ci Daaru Sam Kër Massar